loolu aussi dégg naa benn marabu di wax naan day may Adji Sarr am na jëkkër voilà Adji Sarr 2022 la am jëkkër 2022 la Adji Sarr am jëkkër c'était juillet 2022 bu ñu nekkee ci xeex bu métti la Adji Sarr am jëkkër Adji Sarr am na jëkkër voilà ki ko takk mi ngi tudd Serigne Thiaw la tudd benn bandi la nag boo xam ni bras droit Macky Sall la moom mooy underground yi Macky Sall day liggéey ñoo xam ni ñooñu ay prête-noms lañ mais siwuñu mais nag ku yàgg ak Macky Sall boobu Macky Sall nekkagul sax premier ministre la yàgg nekk ak Macky Sall ba Macky Sall dem ba nekk premier ministre yaayam bu feebaree jógee Fatick bu ñëwee kooku la doon àndal moom mooy Serigne Thiaw laay du caawo bi naa la expliqué lu tax mu def caawo voilà di caawo bi parce que bandi la délinquant la dañ ko jàpp Belgique tëj ko ci kaso yi jàppati ko fii nga xam ni moom mooy Côte d'Ivoire tëj ko ci kaso yi jàpp ko fi nga xam ni moom mooy Dubaï tëj ko ci kaso yi Dubaï ay affaire trafic de diamant lañ ko tëjee ci kaso yi donc kooku léegi comme Thiaw bi Serigne Moustapha Thiaw mu dindi Moustapha ba def Serigne Thiaw kan moo fi sant Thiaw mel ni chinois wala japonais Thiaw donc kooku ci bandi yu wëroon Macky Sall la bokk koo xam ni jàngul nag mënul liir jàngul mënul bind mënul liir ko photo bi ma dugal loolu beneen histoire bokkul ak photo bi ma dugal voilà dinaa leen indil vraie photo photo bu ma dugal du moom dinaa leen indil vraie photo léegi kooku jàngul mais moom blanchisseur d'argent la day blanchir ba pare dafa yore xaalisu Macky Sall la yor donc bu ngeen nekkee ci xeex bi dëgg audio yi mi ngi fii dinañ leen ko tagal nag histoire dinañ leen ko tagal audio yi mi ngi fii parce que Adji Sarr fu muy waxee fu muy expliqué moom tam muy daw nee na Adji Sarr moo ko doxaan xam nga am na feneen boo xam ne Adji Sarr tamit expliqué moom nee na Adji Sarr moo ko doxaan da doon dimbal Adji Sarr après Adji Sarr mu nopp ko ñoom ñaar mais Adji Sarr am na jëkkër pour sëriñ bi wax ne day bugg a maye xanaa doo maye jabaru jàmbur nan la nit di bokkee sa kër nekk sa taalibe yow xamoo sax ni yow sa taalibe boobu am na jëkkër foofoo toj te nga xam ne am na sëriñ yoo xam ne xamuñ sax fu seen taalibe ne ku la mënul gérer fii ku xamul fii sa situation moom nan la gérer yow mal xeyam koo xam ne yow xamul sax sa situation yow waa ji yow am nga jëkkër depuis 2022 yow sa sëriñ bi nga bokk ca kër ga moom xamul ne yow am nga jëkkër depuis 2022 kooku nag xaw ma yow mal xeyam boo demee fu mu nan la gérer la fii sax mënu la gérer fii sax xamul sa mënul gérer sa situation fii donc sa situation da koy échappé donc mais neex de may jabaru jàmbur de yi te ngaa bañ a may jabaru jàmbur yoog ku bokk sa kër te amoo information ça montre ko kooku yëgu la sax donc Adji Sarr Thiaw la sax Adji Sarr Thiaw Adji Raby Sarr Thiaw voilà Adji Raby Sarr Thiaw kooku nag kooku takk ko mariage boobu noonu Adji Sarr pour wax ne Adji Sarr saytaan bu doy waar la kooku nag multimilliardaire la parce que dafa day déjà moo yore xaalis yor na ci xaalis Macky Sall prête-nom Macky Sall la prête-nom bu yàgg ak moom bu xam bu yàgg donc prête-nom la day teel Macky Sall xaalis day bon moo ñu nekk ci ëndëb yoo xam ne yéen xamu leen doo leen tudd genre yooyu donc moom ci la bokk paa boobu mag la voilà mag jëmm la bokk la photo boobu ma dugal ne naa leen gën a expliquer te dinaa indi vrai photo am indi leen ko moom yëpp ngeen xam mag la donc kooku moom bu muy takk Adji Sarr c'était en juillet 2022 ñoom ñëpp ñi ngi fa woon Mamour Diallo mi ngi fa woon ministre yëpp ñi ngi fa woon lu takk suuf 5e am na benn vidéo sax boo xam ni am na benn booy bu génn di ko wax waa di dugaloon loolu naa leen ko bu génn di wax ne am na benn histoire quoi am na koo xam ni dafa takk 5e femme am problème ak ay femmes am dóor ko gaañ ko loolu histoire boobu dinaa leen ko indil ak ay photo ak ay vidéo ak ay audio ngeen déglu histoire bi di ngeen ko dégg voilà kooku paa boobu 72 ans la am kooku mag la 72 ans la am ki ma leen di wax nii mooy Serigne Thiaw bi ñu jàppoon bi nga xam jàpp nañ ko Dubaï ci trafic de diamant dugal ko ci kaso yi jàpp nañ ko Belgique
ci trafic de visa comme xaalis bu ñu yoroon du jeex jàpp nañ ko tamit fi nga xam ne moom mooy mais bandi la nag bandi vrai bandi ñoo xam ne doo leen gis ñuy liggéey ak Macky Sall yoo xam ne doo leen gis bandi la. donc bu mu ñëwee bu mu takkee Adji Sarr pont de la République APR yëpp demoon nañ fa ñu def ko ci jàmm ak salaam et tout ça noos. am na jamono joo xam ne Adji Sarr nga doon làqatu ba demoon Pointe Sarène si vous vous souvenez très bien Pointe Sarène hôtel boobu ma joxoon leen numéro bi ba indiloon leen benn photo garde corps bi di garder ki nga xam ne mooy Adji Sarr yooyu Pointe Sarène voilà foofu moom ak jëkkëram ji ñoo fa nekkoon. voilà moom ak Serigne Thiaw ñoo fa nekkoon di ligne de miel boobu dëkk baa ngi tàng à feu et à sang Macky Sall di rey rek di rajaxe di tëj di daggate. voilà tëj ba tëj ay jigéen yu biir tëj ba tëj Rio Baobab ba ma la expliqué woon leen ne Adji Sarr a ngi hôtel Rio Baobab Pointe Sarène si vous vous souvenez très bien ba joxoon leen numéro ba foofu tamit joxoon naa leen numéro ba voilà foofu hôtel boobu moom ak Serigne Thiaw ñoo fa nekkoon voilà moom ak Serigne Thiaw Rio Baobab la moom ak Serigne Thiaw ñoo fa nekkoon waaw di ligne de miel voilà donc takk na ko mais Adji Sarr bu mu ñëw dafa fekk Serigne Thiaw am 4 jabar donc Adji Sarr bu muy takk Adji Sarr takkub suuf 5 la affaire ba nag bu mu siwee Adji Sarr moo doon woo ay jabaram di leen menacer waaw di leen dàqlu donc Adji Sarr mujj na dàq ba dàq 3 ci jabar yi 3 yoo xam ne Adji Sarr moo leen di woo jëkkër ji Serigne Thiaw moo koy jox numéro jabar yi Adji Sarr mooy laaj numéro jabar yi Serigne Thiaw jox ko numéro jabar yi mu woo leen di leen menacer ba dàq leen ci la génnee dàq ñett donc bu mu ñëw 5 la mu dàq ñett ñaataa fay des 2 moo fa des moom ak kenn mooy ki nga xam ne mooy premier jabar ja nekk mag dëgg-dëgg jur ay doom yu mag kooku moo fa des ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr donc Adji Sarr dàq na ñett problème bi nag dafa am problème Serigne Thiaw dafa am problème bu rëy justice boo xam ni taxaw na ñaari yoon ñu def ko 6 mois de prison musu ko tëdd ndax dooleem léegi dafa am kenn ci jabaram yi koo xam ne Adji Sarr da ko woon ne ko yow da nga fiy jógee menacé ko indi ko ay problème kooku tam jàppanteeg jëkkër ji dëgg jël téléphone bi dem yóbbul ko jëkkër ji dóor ko mu am ay gaañu yu doy waar dinañ leen woon yëpp après dinañ leen defal vidéo spéciale ci loolu parce que suba sax mën naa leen ko defal suba boo leen bëggee moo wan leen Adji Sarr nu mu jaxasee kër googu noonu ba nga xam ne finalement jëkkër Serigne Thiaw dafa jàpp ay jabaram fase leen ba pare am koo xam da koo dóor ba damm tànk bi toj bët bi xoj ko ba naroon ko rendi lépp naa leen woon photo yi benn par benn ngeen gis Serigne Thiaw bëggoon rey ay doomam bëggoon rey ay jabaram ak sacrifier ay doomam bi Adji Sarr ñëwee dugg ci sëy ba nu mu mujjee ay jabaram donc fu mu nekk nii Serigne Thiaw ñaari jabar la am ñett yëpp Adji Sarr dàq na leen ñu fa fekk yëpp deuxième femme ba Adji Sarr jëlee na ko fa troisième ba Adji Sarr jëlee na ko fa quatrième ba Adji Sarr jëlee na ko fa donc Adji Sarr moo ne woon 5e ba léegi moo nekk 2e donc xam naa mère Maguette bi la fa bàyyi mooy premier jabar ja parce que bu koo xam ne am na plus de 60 ans kooku la fa bàyyi donc loolu mun naa leen ko defal suba ma indaale leen photo yi kon suba incha allah à partir de 20h ma def leen live spécial won leen histoire boobu yëpp nu mu demee donc Adji Sarr jàpp leen ni daal lu ma bëggoon xamal rek suba incha allah 20h dinaa leen ko defal indaale leen audio yi tamit di leen tegal audio yi suba daal je vous promets photo audio naa leen promet boo pare expliquer leen histoire bi yëpp nu mu demee voilà ngeen comprendre ni Adji Sarr léegi am na jëkkër donc am na ñu ma doon laaj tam Adji Sarr fan la nekk Adji Sarr mi ngi Lyon mais mi ngi ci àll bi Adji Sarr mi ngi Lyon mi ngi ci àll bi Adji Sarr gouvernement France bi moo ko jox appartement mais ci Lyon ci àll bi pas Lyon ci biir ville bi ci àll bi elle est protégée pour ñenn ñi nga xam ni ñi ngi Sénégal la non mun nañ ko dem jëli non ça se passe pas comme ça les gars ça se passe pas comme ça lu ci nekk rek da ngay xool lan la ci nguur xam nga lii ay convention de Genève la lu ñu signé c'est international Adji Sarr bu ñëwee ak passeport diplomatique bu ancien gouvernement bi ñu koy rawale def seen rapport bind ne dañuy rawale kii buñ ko fi bàyyee ñun daanu nañ buñ ko fi bàyyee dañ koy rey indi ko mu dugg ci aéroport bi demander li nga xam ne moom mooy asile ñu jël ko boole ko ay avocat du ubbi dossier am donc asile boobu noonu amul gouvernement bu ko mun a dem jëli
il faut ngeen dindi loolu seen bopp yi quoi ku leen jéem a gëmloo ay affaire mi ngi ci campagne bi Adji Sarr mi ngi ci campagne bi donc ku leen jéem a gëmloo ni gouvernement Sénégal mun na ñëw fekk un demandeur d'asile bu am ay preuve am ñu teg ko le gouvernement jël ko loolu amul ça n'existe pas et je vous dis ah du ay waxantu ah du man nag du ma demee moom émotion comme émotion donc mu leen Adji Sarr demandeur d'asile la en France bu mu ñëwee ñu parcours am yëpp la wane bu mu ñëwee fii gouvernement bi di daanu ñu jox ko passeport jaarale ko Mauritanie yoon boobu wane na ko jaarale ko Mauritanie pour wane mi ngi ci danger mu jógee Mauritanie ñëw France ñëw demandeur d'asile na asile ñu defal ñu ubbil ko affaire boobu noonu defal ko demandeur d'asile mu wane ni moom gouvernement ak rapport buy wane ni dafa nekk en danger pour gouvernement bu ko doon protéger daanu na bu fa demee day dee dañ koy rey amul benn gouvernement buy jël un demandeur d'asile ñu mun ko may asile jël ko sànni ko foofu loolu amul. C'est des conventions de Genève des conventions de Gênes et cetera loolu moo jiitu Sénégal loolu moo mag Sénégal tuuti na pour mun a fekk ay convention internationale de Genève wala naa mun effacer ko ndax dafa am pouvoir wax pétrole la ga ay c'est des conneries arrêtez c'est des conneries et je vous le dis c'est des conneries munul nekk loolu amul il faut ngeen xam loolu quoi pour ngeen bañ am ñu leen di gëm loolu Sonko Diomaye mënuñu dem jëli Adji Sarr c'est fini te buñ ko fiy jëlee boobu Sonko ak Diomaye tooguñu fi dañoo pare élection yi rek gaa yi tëbal ko jaarale ko Mauritanie jaarale wuñ ko sax ci aéroport bi pour wane ne danger la Mauritanie lañ ko jaarale mu jóge Mauritanie dem France def demandeur d'asile ñu gouvernement sénégalais bi def rapport wane ni kii dafa nekk ci danger ça fait 3 ans moo koy garder ay policiers ak ay GIGN ak BIP rapport boobu noonu gouvernement français bi jël ko comme Adji Sarr jigéen la bu nekk en danger boo xam ne xam nañ histoire bi yëpp amoon Sénégal duñ la jël Adji Sarr naan dañ leen koy jox loolu ça n'existe pas bu leen ko xaar te Sonko Diomaye mënuñu ci dara c'est des conventions de Genève c'est des conventions yoo xam ni moo mag Sénégal dara mënu ko dindi donc loolu ngeen jàppee ko noonu ngeen teel a xam ni Sonko ak Diomaye mënuñu dem jëli Adji Sarr amuñu ci benn pouvoir amuñu ko ci mënuñu ko jëli voilà Adji Sarr dafa demander d'asile te France da koy may asile France da koy may dafa pare pour may ko asile donc ñoom ñoo ko jox ci campagne yóbbu ko ba Lyon avant bu mu demandé joxuñu ko après dafa en attendant pour ñu wutal ko appartement ak yooyu dafa am ñu koy gérer dafa demoon Suisse yàggul Suisse mu ñëwaat bu mu ñëwee Lyon yóbbu nañ ko ci campagne fu muy def vidéo am yooyu ngeen di gis noonu campagne la mi ngi Lyon ca campagne di def vidéo di nangam en attendant dossier am c'est ouvert ñu ngi koy préparer le gouvernement français dañ koy may par ak convention de Genève dañ koy may asile bu ñu ko mayee asile rek dañ koy interdire pour mu ñëw Sénégal waaye elle sera protégée en France en tant que demandeur d'asile bu ñuy may asile mais instant yi ñu ngi ci këyit yooyu pareeguñu mayeguñ ko donc na leen leer Adji Sarr moom Macky Sall rëccal na ko te am na jëkkër it am na jëkkër Adji Sarr am na jëkkër depuis 2022 Adji Sarr am na jëkkëram mi ngi tudd Serigne Thiaw mooy jëkkëram voilà mi sëy nañ Sénégal ba tey sëy nañ Sénégal foo nañ fa béggee nañ happy lu ne def nañ ko donc Adji Sarr moom borom jëkkër bu weesoo